salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu yéen ñëpp turam ak santam di xaar mbokk yi dugg si comme ça ñu commencé flash live la nag live bu gaaw lay nekk waaw comme ni ngeen ko gisee rek fan yi moom attaques yi bëri na saaga yi yeeg yooyu xam nga ay attaque ak ay saaga ay du n'importe quoi donc bëggoon wax ci loolu tuuti rek duñ ci wax sax du loolu moom duñ ci sax wax bu baax mais comme ni ma ko yàgg waxee rek dafa am ñoo xam ne bu naree ëpp il faut ñu rappeler leen à l'ordre parce que commencé na ëpp te bu may wax ni ëpp na wala waree fa waxuma ak résidus yi mooy bon peut-être def naa sama mur ay nit yoo xam ni ñoo ngi foofu noonu bon wax dëgg yàlla par mépris bëgguma sax wax seen wax par mépris parce que pour la plupart c'est des gens yoo xam ni bi ñi di jàngi école dañoo ne ak dee jàngi wuñu bi ñi jàngi alxuraan jànguñu donc comme que nag Sénégal dafa yàqu léegi moom n'importe quoi mooy nekk leader parce que ñi waroon taxawuñu jàngoo sumaare donc et la nature a horreur du vide donc moo tax ñooñu nekk di saagaat di kii te ñoo ngi nekk ne ñoom ay ñooy jàppale Ousmane Sonko loolu la ñu wax ay pro Ousmane Sonko lañu mais pour la plupart il faut ñu analyser aussi nit ñi action boo gis lan mooy la motivation derrière xam nga internet dafa nekk lu bees bi tubaab yi ñoom di jéem a xool binaire bi niñ koy régler ak yooyu ñun ñoo ngi enregistrante suñu biir ñoo ngi piégeante xam nga da ngay bàyyi nit audio mu enregistré la pour weer la ñun ñoo ngi xawi sutura nit loo xam ni bon peut-être ay mbir yu privé trop lié à du n'importe quoi ñu jël xawi ko wala ñu enrichir nit ki après pour yaa ngi la après l'adjoint au maire là bien que defoon na erreur mais niñ ko filmé noonu fàtte njabootam yàq njabootam ba noonu la exilé woo génn Sénégal yeneen xeet yi ñoom bu ñu nekkee di liggéey technologie bi xool ni ñuy développé Oudi Diallo nuyu naa la ñun ñoo ngi ci xool ni ñuy utiliser technologie pour détruire pour semer le désordre sur terre te ñun nee nañ ñun ay jullit lañ ñun nee nañu ay chrétien lañu ñun nee nañ defe naa doo xamante chrétien jullit chrétien mbaa crétin waaw wax jooju bi ñu koy wax sans commentaire ñu bëri amin doo comprendre anyway pour comprendre ni ñooñu di def ay vaar ak temps yi ñun ñooy tax ñoom ñu exister parce que ñun bu ñu nekkul woon ñoom duñu am ñoom dañoo julli di ñaan yàlla na Macky Sall déconné yàlla na Macky Sall def lu arrangé wul peuple bi parce que ñoom loolu moo tax ñoom ñu exister dañuy julli di ñaan yàlla na benn maxtaar jalgati day tax ñoom ñu am thème ci seen live yooyu ñu am thème xam nga ñun bi ñuy commencé ay live Facebook bi ñu xamoon ne fii lay mucc parce que ñun ñoo njëkk a def mbir yi nii ñu ko njëkk a def ne rapatuñu on est plus dans le rap mais qu'est-ce qu'on va faire maintenant c'est xeex baa ngi fi ba tey nañu def ay vidéo continuer di wax ak peuple bi xam nga loolu moo indi woon ñuy wax def live yi amin di def ay vidéo nga Facebook bi mu développé live yi commencé ak yooyu loolu moo ko indi après ñu continuer mais bu ñu xamoon ne lii la bon peut-être ñeneen ñi dañ ko def mais ñun moom duñ ci bokk xam nga donc pour rek ngeen comprendre ne y a de ces gens ay amuñu seen temps et puis j'étais dessus tamit quand même dama leen koy wax mooy li ma teg noonu rek gars yi naan non Matar yow di yow ak ñii yow ñii duñu sa morom yow bul yàq sa réputation nangam mais gars yi man c'est vrai que duma ñii man li ma doon wax Ousmane Sonko la ne ko yow amoo pour wax ak ay Mansour Faye yow booy deal mais ay Macky Sall nga war a dealal you know what I'm saying waroo fi nekk di you know même chose ñun dërëm day ànd ak dërëm bu dem ak sërëm wurus du bu jëkk përëm loolu mooy réalité bi ok parce que tamit pour nga nekk yenn kii dañoo rampe da ngay rampe nga dékku lu ne amul luñ fi deful gis nga budul woon fii sabilillah mooy dañu ragal lan la ñuy wax suñu borom ëllëg lu ñuy wax suñu borom
jërëjëf Ibou Laye Diop merci waaye ci rappel bi chaque fois j'ai remarqué que yaa ngi def rappel merci waaw bu dul woon fii sabilillah mais ñun lan la ñuy gagné ci combat bi non nañu xalaat leen ñun dañoo nekk député ñun dañoo nekk sax chef de quartier est-ce que dañoo aspirer à quoi que ce soit au contraire dañuy ñëw sax jël suñu alal waa beneen baat bees xam nañu Abdoulaye Niane bii nekk doo yoroon communication Pastef xam na bu baax li ñuy wax comme que moo ci gën a siiw ñoom Maysa Mbaye xam nañu ñu nag ñëw Alou Seynou Ba élection législative yi passé mais ay millions lañ jël def ci nekk ñu sax candidat ci élection yi ñu ne gars yi dem leen ngeen xeexal Sénégal loolu lañ def suñu groupe yi mais après gars yi nekk fa di xëccoo ay place donc ñoo ngi def lu ñu mën mais liy dommage mooy chaque fois ñi nga xam ne ñoo ngay xeexal ñuy dem di approuver ay affaires di wax yu ñàkk fayda di juñ jéem a kii dafa mel ni benn soxor xam nga dafa mel ni Sénégal histoire dafa mel ni ñii daal dañ bizarre y a un problème quoi li ñuy wax xaswatul qalb mooy problème mu durcissement du cœur dafa mel ni mooy suñu problème benn instant on réfléchit même plus gis nga bu dul woon li ma gis ci sama bopp ci benn tubaab bu si def benn citation bu ne je ne sais ce que sera ma vie après ma mort serai-je enfin compris ou resterai-je toujours incompris bu dul woon li ñu gis suñu bopp ci citation boobu wallahi bàyyi nañ combat bi bu yàgg parce que tamit dañu am ay famille dañu am jabar yoo xam ni mais dañoo tranquille nekk seen coin kenn mësu leen dégg ci dara benn instant da nga leen di amee sax àq ok da nga leen di ameel àq parce que ñoom dañuy obligé di ko dékku mais comme li ma leen di wax rek ne leen lii pour suñu doom yi la parce que suñu doom yi tey ñoo ngi leen def ay góor jigéen pourquoi pauvreté moo tax suñu doom yi ñoo ngi leen def ay prostituées suñu doom yi jigéen ñi pourquoi parce qu'ils profitent de notre pauvreté suñu yàq nañu réew mi tey donc ñun amuñu benn garantie ne suba dinañ fi nekk amuñu benn garantie ok so li ñu mën rek mooy wax bi la ñu mën pour le moment donc ñu wax jéem a au moins te dañ ko def mu réussir tey jii ay ñoom Pawlish tey lu tax ñu ñeme wax Sénégal gars yi xam na booy yu bëri fekkewuñu démb ñu bëri fekkewuñu démb mais ñi fekke démb est-ce que ñoom Ouzin Keita yi ay gars yi nekk caaxaan bi am ci télé yeeg je n'ai rien contre eux ñoom wax dëgg yàlla dañu def lu ñu mën et puis da ngay am si ñoom yërmande sax benn instant ñu mel ne ay Ouzin Keita ak yooyu xam nga mais quand même ni ñu leen di utiliser instrumentaliser leen et tout pour régler ay problèmes financiers pour utiliser leen pour lekk xaalis mais ñun suñu jamono bi ñu ñëwee ñun Rapadio ay BMG bi ñu ñëwee est-ce que kenn ñeme woon na ko def parce que dañ nekkoon ay garde-fou taxaw am na yu bëri nit ñeme ko def biir Sénégal dëgg la wala du dëgg peut-être loolu la ñu toppee ba léegi you know entre parenthèses aussi damay jéggulu yenn fans Rapadio yi parce que am na ñoo xam dañ naan comme Iba moo ma naan boy yenn gars yi ñoo ngi naan da nga waroon téye mitu Rapadio bi quoi mais man leen mais combat bi ñuy xeex jamonoy Rapadio combat bi jeexul li taxoon ñu taxoon jóg jamono yooyu les choses léegi dafa gën a ñàng léegi dafa gën a bon ñun bi ñu jógee di xeex mbir yi melul woon nii donc est-ce que ñun am nañ droit abandonner non ni ñuy xeexee la ñu war a changer mais li ñu doon def rek mooy communiquer ak peuple bi jël micro bi di communiquer mais moment bi ñun ñëpp surtout old school bi mais léegi ñii ñoo ngi ci ONG impérialiste yi xaalis rek la ñuy gis ñii ñoo ngi ci ànd ak gouvernement bi ñii ñoo ngi ci mais les gens duñu taxaw xeex li ñu war a xeex boobu moo ngi fi ba léegi mbir yi daa gën a bon déggu li Rapadio doon xeex moo fi nekk ba tey mais nag dañ leen di wax dëgg gis nga bi ñuy génne sans commentaire bi tax tey ay imam di toog ay oustaz di toog ci rajo bi naan waa Rapadio nit ku nekk dañ koy yàqal ndabam ci benn anam di toppatoo ko bañ mu xajam ak yooyu bi muy génn nii la ñu doon xeexee moo tax Talla Diagne génnewul affaire bi Gadiaga moo ko mujj a génne nii lañ ñu doon saaga bi kañ moo tax génne Iba noonu lañ ko doon saaga fépp Iba dañ ko doon saaga lu nekk ñu wax ko ok ñun dañu doon saaga ñun ñëpp benn instant parce que nit ñi di ñu jéem a marginaliser peut-être am na underground bi moo ñu daan téyeeg yooyu mais bu demee ba jàll la nit ñi commencé nag naan oh waaw après doo comprendre cette mentalité là doo comprendre Ousmane Sonko ñi koy supporter ñoo war a comprendre que man bi may jàppale Sonko ci dëgg laa koy jàppale def na fi lu bari loo xam ne am na ñëpp di coow man kenn dégguma ci
comme que nag kii dafa dam leen di expliquer rek xam nga gars yi ñuy jëm a vaar ay naan dañ lay vaar ba pare naan parce que da ngaa dal ci kaw Sonko mais bu Sonko deful li mu war a def di jël beneen yoon bu bokkal ak yoon bi taxoon ñun ñu kii ko mais dañuy wax ak moom mais en public la ñuy wax ak moom devant le peuple du dëgg duñu wax ak moom ci ay ruq léegi nag am na ñoo xam ni ñoom Sonko nekk président ñoom dañ ci am intérêt parce que kaaw bi dafa explosé yàqu na Sénégal ñu bëri amuñu place ci Macky Sall amuñu place PDS amuñu place Sonko mooy kii bi ñoo ñooy xambkat yi am na ñoo xam ne ñoo ngi ci internet bi mais dañ leen di fay loolu depuis Ablaye Wade la commencé bi muy jël palais ñu jël am ay nit fay leen pour ñu gérer internet bi mais Pastef dañoo dugg ci yooyu léegi am na ay agents yoo xam ne loolu lañ may seen job pour kii internet bi kii et puis li ci gën a bon mooy yàlla mu ne bu leen espionnante mais koo ci gis moo ngi am ay 10 comptes Facebook dama lay xool surtout Hujurat les appartements yàlla moo ngi ne bu leen espionnante mais ils sont là à jouer au switch di espionner nit ñi man bu ma bëggoon vaar Sonko ma koy vaar mais Sonko li mu fi def ci ay plané dafa bëri mais yëpp dañ bàyyi mu jàll waxu fi nañu fusiller tous les présidents du moo ngi fi après ñëwaatul ne Wade est le meilleur président de tous les temps waxu fi ay Karim comment il s'appelle encore woo na ko jëlul après mu ne Karim patriote la ak nangam waxu fi il a jamais défendu Tahibou Ndiaye alors que après mu ñëwaat ne moom moo collecté xaalis bi pour payer avocat Tahibou Ndiaye waxu fi ne ay Mansour Faye affaire Mansour Faye mosu leen contacté enrichissement bi leerul mu ne il l'a rencontré yooyu yëpp suñu kanam nañ ne kay mën nañ gis ñu ne ay erreur yu ndaw ñu dégg suñu tànk ñu bàyyi mu jàll ok mais am na yoo xam ni ñun nelawuñu quoi te bu ñu waxee rek gars yi ne ma non dama bëgg a pousse benn Thierno Alassane Sall man képp ku nekk victime ku nekk ci ay injustice man dama lay xeexal quoi te Thierno Alassane Sall dafa nekk ci injustice boobu de la part de Macky Sall et de la part de Sonko dañu waxati dëgg bu ñu neexee yenn gars yi ne waaw da ngay diviser kii bi malgré loolu def naa ñoom laaj leen ku leen neex def naa lu ne pour ñu ànd parce que dama naan rek l'erreur est humaine gars yi ay nit lañu dañu def ay erreur mais kañ la Pape Alé Niang gëj a waxi Sonko bu nekkee da ngeen bi kii parce que yenn saa yi damay menacer gars yi dafa ne damay am just damay planer wala dara kañ la gëj a waxi Sonko dama lay tegal ay point d'interrogation ngeen gis ni bu ñu bëggoon jaxase fii wala déconné ay dëgg lañ leen di tegal dëgg yoo xam ne Ousmane Sonko du ci bu ñu ko tegalee kaamil bi ñemewu ko weddi wallahi récemment ni Pape Alé Niang kan lay wax ay waxam du waxu Thierno Alassane Sall donc qu'est-ce qui s'est passé ba bu njëkk ba ñoom ñaar du ñu wax mu am problème kan moo fa jaar ci digg bi jullit du jaxase ay jullit kan la ñu waxante dëgg ñan ñoo ñëw bi Thierno Alassane génnee livre am ñan ñoo ñëw taxaw def seeni réunion ne dañu piéger livre bi est-ce que Macky Sall la bu nit ki nekkee victime yenn yi dama lay xeexal mais ça ne veut pas dire que dama nekk ak kii wala nekk ak kële parce que li ma ci intéressé mooy peuple bi politiciens yi benn instant ñu teg leen fële ñun peuple bi ñu ànd ku déconné ñu dal sa kaw mais ñun nous sommes toujours là à parler de way jàppale comme si waa ji benn messi la wala mais Ousmane Sonko bu démb ak bu tey bokkul yéen xamu leen Ousmane Sonko démb bi nekkoon Iba di nëbbatu di zikr ci ay kii loolu la ma gars yi expliqué bi di nëbbatu gars yi di zikr ragal yàlla benn instant Ousmane Sonko bi nekkoon imam bi UGB Ousmane Sonko boobu ñun lañ doon topp bu ñu demee ba ci biir am yeneen ñu ñëw dañ ko naan Ousmane Sonko dellul ci Ousmane Sonko bu njëkk ba loolu moo indi wax ji dellul ci bu njëkk ba parce que Mamadou Dia jaar na fi ñu perte ko Cheikh Anta Diop jaar na fi ñu perte ko kii jaar na fi nu mu tudd encore Ibrahima Fall taxaw tem jaar na fi mais ñun chaque fois dañu ñëw rek ñi nga xam ni par exemple buzz beeg yooyu après mu nekk problème mais bëgguma dugg ci ay détails te gars yi buñ ma poussé à bout ok parce que saaga yi tamit dañu am ay njaboot quoi benn instant dañ naan you know what gars yi guerre lañ bëgg let's do it ñu ne kaleen ñu guerre gars yi ni ngeen amee armée noonu laa amee armée gis ngeen sama boy yi ñoom laay kan
grand bàyyi ñu dugg ci bataille bi parce que ñooy téye booy da ngeen am armée ñu am armée da ngeen am ay booy ñu am ay booy mais mënuñu di xeexal peuple bi ba pare ñëw encore di ne peuple la ñuy xeexal ba pare ñëwaat encore di dal ci kaw peuple bi contradiction lay nekk parce que ñun dañ jàpp ne benn la mais benn booy gënuñu fi xam you know saying ñun ay real niggas lañu yor ay soldats mbedd lañu yor donc yem leen quoi moo gën yem leen ngeen bàyyi li ngeen di def te ba affaire internet tamit dafa yomb Sénégal dafa metti ñun bu ñu ñëwoon ñu yëkkati benn 1 million 2 millions jël tas ko Sénégal ne booy amoo liggéey ku nekk 50 000 la ngi nekk leen ci internet bi di saaga Ousmane Sonko night and day nga def du ñu am ñu ay xoolal rang bi dañu dem ba am liste d'attente parce que ñi nga xam ne jaral na la ñu jël ay gaal di dee mais dinañ taxaw mais est-ce que gis ngeen ñu def loolu est-ce que gis ngeen ñu def loolu donc li ngeen di def dàqu leen ñu ko nekk leen nit ñu wax dëgg te yàlla rek tax ñu xam ne ñun ñooy peuple bi politiciens yi amul Thierno Alassane Sall amul Ousmane Sonko amul kenn ñun gis nañ fi gars yi ku fi dugg souvent da ngay changer li ñu waxoon démb ak li ñuy wax après boo nekkee dama naan gars yi est-ce que dañ leen a xoo wala dafa am luy xew parce que doo comprendre ku leen waxoon tey jii Souleymane Ndéné Ndiaye bi muy waat naan wallaahi du ma mës a transhumé mais ci dëggam la nekkoon Idrissa Seck bi muy wax di kii noonu ngeen defa ne li mu doon wax nekkul ci xolam mais loolu la gëmoon mais lan moo changé loo gars yi lu wax dëgëruñu Y'en a marre bi ñuy xeex au début en tant que rappeur Yelif at nuyu naa la ah Y'en a marre bi ñuy xeex ngeen defa ne gëmuñu woon xeex mais dañ ko gëmoon parce que ci underground bi lañ jógee benn instant am nañ lu ñu gëm loo xam day mujj a nekk si ñoom booy caat moom je sais que gëm na ko caat bu Y'en a marre gëm na ko quoi I know that mënu ma waatal peut-être ñeneen mais après nan lay demee qu'est-ce qui se passe après ban iblis mooy ñëw après dugg ba changer nit yi wóoluwuñ ci sax suñu bopp wóoluwuñ ci kenn mën a rasulullah sallallahu alayhi wasallam naan ñu boo leen kii rek dellu leen ci téere yàlla bi rappel la moo tax ñu naan ni da leen julli chaque jour da leen jàng alxuraan chaque jour mais boo jàngee benn livre mais pare nga ci da nga koy teg de côté mais pourquoi livre Coran ñu naan da leen ko lire chaque jour di lire le rappel ñu tuddee ko le rappel parce que nit moo faible benn instant et ñu Messi mënu fi am benn instant amu fi affaire Messi te ku parfait mënu fi am mais ku mel ni Ousmane Sonko il faut muy toog naan gars yi dama def erreur fii ak fii lii wax dëgg yàlla erreur la mais orgueil bi ak kii bi moo koy gën a dugal ci ay problème te man je comprends ce genre d'attitude mooy gis nga boo nekkee ci diine nga nekk ci diine ngay gëstu ci diine intéressé la gis nga boo defee erreur mais affaire bi benn instant tu préfères ça mentir pour génn ci parce que foofu la iblis bi di duggee quoi parce que tellement yow ak sa conscience da ngay xam lii du yow dafa am programme bu bees bu dugg ci sa subconscient day lay déranger parfois man je me dis que les gens pareils les gens ñu mel ni moom loolu mooy seen problème mooy benn instant orgueil bi nag iblis bi fal nga ko mën a dégager mooy orgueil bi nga teg ko fële nga di gars yi man de nit laa damaa juum man Ousmane Sonko de juum naa fii ak fii mais xaw ma woon nga nangu wàcce sa bopp fii yàlla rek moo fi dul juum nga xool tamit say conseiller ñan la rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na Jibril moo ngi koy assister yàlla kii ko moom mooy rasulullah ah malgré loolu yàlla ne ko del consulter sa saxaaba yi pourquoi parce que dafa important entourage bi la bayan conseil lañ lay jox mais nit ñi mënuñu fi wax dañoo nekk ci ginnaaw Thierno Alassane kii nu mu la sax Ousmane Sonko naan non sunna la ñuy dund parce que dañuy yenn gars yi sunna mais ñiy dund sunna sax léegi dañu dem ba Sonko bu demee par exemple Touba def fa lu mu gëmul wala Tivaouane def fa lu mu ñooy non dañu massifier mais c'est se mentir quand même Ousmane Sonko xam nañ yan programme moo nekk ci boppam mais c'est pas un mal nga accepter ñëpp loolu c'est possible loolu du dara nga accepter Mouride Tidiane ñëpp nekk benn ñu xam ne jullit lañ d'abord te Sénégal situation bi li muy laaj nous avons besoin de cela de s'unir benn instant li ma daal bëgg a wax daal nañ ñu dimbali rek ñu may ñu jàmm xam nga ñun nekk ñu fi pour ñoom ay résidus lañ dañ saaga ba doyal ñun nañ continuer combat bi 313 di nuyu soldiers yëpp donc maa ngi leen di bàyyi dafa war a dem ci liggéey bi incha allah jërëjëf